APRiste yu bëri ak réewmiste yu bëri génn ci seen trou yi à la place de notre focus 2024 ñoom ñu créé seen focus Adji Sarr créé aussi voilà le président Ousmane Sonko mu ngi njëkkantu di lancer sa candidature te du dem élection donc ñu nekkoon ci benn discussion ci panel bi man ak Adama Diakhaté mi nga xam ni interpellé naa ko ci audio bi mais c'était dans la logique pour casser seen manipulation yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon def à la place de focus focus 2024 ñoom ñu naan focus Adji Sarr ma bëggoon wan Adama Diakhaté ne ko gis nga boo gisee le président Ousmane Sonko moom ak tous les autres leaders de la coalition Yewwi Askan Wi malgré ñu éliminer seen liste titulaire mais ñu dem ak seen liste suppléant ba pare pratiquement ñu xañ le pouvoir la majorité donc ça veut dire que ni Pastef dafa dem ba nga xam ne ni doctrine la idéologie la philosophie la manière de voir la Pastef dafa dem ba nga xam ne ni nekkatul président Ousmane Sonko moo koy incarné mais actuellement il y a des milliers de présidents Ousmane Sonko au Sénégal en Afrique et dans le monde tey jii nii muy Amadou Sow muy Mbaye Lawa muy Bassirou Diomaye Faye muy Fadilou Keïta muy même le gosse Lamine Niass bi nga xam ne ni mi ngi ci TikTok bi tey jii man jàpp naa ne képp koo xam ne ni jox nañ ko Sénégal rek ci ni ma lim ni dinañ doxal Sénégal parce que esprit bi nga xam ne ni moom la président Ousmane Sonko di doxee mu ngi ci des milliers de Sénégalais parmi ñun ñii nii ñëpp donc contexte boobu laa doon waxee ak moom donc naan ko vraiment ak ku mu mën di doon rek même bu dul président Ousmane Sonko mais keneen ku mu mën di doon rek day mel ni tey jii nii le président Ousmane Sonko moom moo yoree Sénégal voilà donc contexte boobu laa doon waxee ak moom te freiné li nga xam ne ni doon moo ko wax focus Adji Sarr pour di ko wan na ko bu nekkee ne rek li nga bëgg mooy def campagne pour président Ousmane Sonko bañ a dem élection mais jàppal ne même bu président Ousmane Sonko demul élection Pastef va gagner en 2024 c'est un membre de Pastef muy président Ousmane Sonko wala muy keneen qui sera au palais en 2024 te ñun ñooy jël réew mi diriger ko te idéologie bi mi ngi fi manière de voir bi mi ngi fi philosophie bi mi ngi fi lépp mi ngi fi quoi donc en gros loolu la di naqarlu bu baax nag le fait que mu extraire audio boobu noonu sans mon aval génnee ko yóbbu ko ci Facebook yóbbu ko ci yeneen groupe WhatsApp yóbbu ko YouTube donc nekk na loo xam ne tey jii maa ngi koy wax ci suba te bu ma ko toppoon porté ko ci plainte amaana aussi mën na demee neneen mais bon comme que ñun tamit yàlla daf ñoo def ñu ay jullit yàlla def ñu tamit ñoo xam ne ni dajee nañ fii xamante nañ ba pare voilà donc ñu sàmm wanteeg loolu te nit day gën moromam donc jàpp naa ne dinaa ko ëpp xel dinaa ko gën a nekk patriote dinaa ko gën a respecté sama bopp dinaa ko gën a respecté ñi ci groupe bi ba duma ko topp ci loolu képp koo xam ne nii nag dégg nga audio boobu noonu am ci lu la metti am ci lu la naqari dama part vraiment maa ngi jéggalu képp kuy patriote maa ngi jéggalu le président Ousmane Sonko ak mbooleemu bureau national bi nga xam ne ñu ngi ci Pastef di jéggalu loolu te di leen préciser na leen wax ji ci contexte boobu rek la woon voilà maa ngi nuyu di ziar di jaajëfal ñëpp